duñ ko daal di respecté dañ koy dépassé mu doon loo xam ne si ni yëkkati na ay kàddu yoo xam se ni kàddu yu dëgër ñenn ñi nag jàppee dañ ko des menaces ñem ñi ñu jàpp ni voilà c'est une bonne voie ci la nekk le fait que mu wax ak ñoom te itam d'une part ñenn ñu bëri jàpp nañ ni loolu kat lu war a ne la parce que benn entreprise boo xam si ni dañ lay jox marché jox la lépp loo xam ne si ni moo ca war donc yow bu délai ba jotee pour nga livrer leen la nga xam si moom la doon liggéeyloo c'est très normal nga jox leen ko. Chama xam nga loolu Déthié Fall lu mu def ça s'appelle comment. du populisme. c'est du populisme. ak yow Déthié nu muy xëyee 6 heures du matin. si loolu populisme la. mais Déthié moom kese ngay gis ministre boo xam si ni mu ngi sur le terrain. sur le terrain di xool ba xam chantier yi ñoo ngi baax. waaw moo bëggoo de amuloon bureau. c'est ce que ça a donné. Est-ce que le cultivateur actuellement se sent mieux qu'avant? Non, ñu ci ay ngeen coow. oui. Donc Déthié ce qui fait sur du populisme Déthié dafa jël benn situation ki nga xam ne loi bi lii la wax la situation était anormale mu créé benn show pour rétablir la situation loolu kese la. syndicat bi si boppam sax génn nañu parce que nee nañ ñoom it état daf leen yoreel xaalis fayagu leen du leen di teg pression. defoon naa ci xaaral dinañ si egg gis nga la situation. ku xam les chantiers. dafa am ce qu'on appelle une durée. À partir de durée bi su jeexee. s'il y a par exemple il y a des choses yi nga xam ne ce sont des cas de force majeure qui font que par exemple chantier bi mën a taxaw c'est inclus dans les clauses du contrat cas de force majeure yi su amulee et que y a la durée suy seetee parce qu'il y a un bureau de contrôle qui gère tout ça là dont l'AGEROUTE. oui comprendre nga. léegi su amee loolu yëpp suñu demee ba benn instant bi nga xam ne le chantier yi les délais qui impartis sont terminés dafay am ce qu'on appelle des pénalités. Les pénalités là. elles s'appliquent par jour jusqu'à la réception du chantier par décompte lañ koy fay. c'est-à-dire soo di étape 1 à étape 2 lii ak lii la soo fa eggee. temps lañ lay jox dañ lay fay décompte noonu lañuy def dañ lay fay par décompte après ci nga mën a kii. ci nga mën a avancer ce sont des décomptes. léegi nag si par exemple au Sénégal il y a des retards au niveau des chantiers. mais les décomptes les pénalités doivent s'appliquer. Si les pénalités ne sont pas appliquées Déthié Fall su ñëwee ne leen nag pénalité dañ koy appliquer et tout ça loolu c'est extraordinaire mais c'est quelque chose bi nga xam ne loi bi loolu prévoit dafa jar ngay woo ay caméra taxaw fi naan je ne veux plus le voir sur le chantier il a le droit de le faire de mais ce sont des choses yi nga xam ne ça se gère dans un bureau. transparence la woote. transparence waaw surtout que y a pas longtemps dàq na sax le chef de chantier bu Mbirkilaan Mabo parce que respecté wuñ délai yi. Au vu des retards agents des partenaires entreprises le ministère a décidé de limoger le chef de chantier puis fait à Dakar le signer nga transféré nga dem sa yoon. donc populisme la nekk di def. boo caméra yi yëpp taxaw ngay def benn show. benn show quoi tu vas à l'Assemblée nationale tu fais un show te pourtant lu muy def nii y a rien de extraordinaire c'est l'application de la loi. point barre. c'est pas un régime militaire c'est rien d'autre c'est l'application de la loi. L'état des routes dafa am ñi nga xam ne ils sont chargés de le contrôler. mais ñi nga xam ne s'ils le contrôlent pas mais le problème pourquoi on met un cahier de charge ñu wax la fondation yi les différentes couches ba egg couche de base bi ak noir bi mooy enrobé bi di gars yi di woy goudron. ku nekk diamètre am ak kii am ñu dem ba benn instant qu'on voit des trous. wala muy jékki-jékki ne la route elle est garantie parce que dafa am benn garantie ñu dem ba si benn garantie bi ñu gis ne que télé commencé yàqu mais qu'est-ce que les bureaux de contrôle ak ñu ngi qui étaient chargés de contrôler ces gens là on fait pour que lii loolu jàll parce que loolu ça se voit soo tàmmee route soo ñëwee bi nga ko xam fondation bi suñ ko ñu ngi ko tegee su dee baaxule am yaa di nga ko xam couche de base yi su dee ni nga ko tegee baaxul di nga ko xam les centimètres s'ils ne sont pas respectés di nga ko xam le bétonnage béton bi sax. dafa am benn procédure. oui bi nga xam ne dana naan tant de ciment tant de sable tant de gravier. type de gravier bi dana naan ni 0,4 lay bëgg wala le sable sax su doit être du sable bi nga xam ne c'est du sable de roche. si ce sont des zones yi nga xam ne dafa am ndox dana ne war a mën na ne couche de kii bi fondation yi dafa war am tout venant. c'est juste un exemple que je donne pour après nga teg si couche yi. wala da nga war a cimenter pour permettre nu mu dëgër affaire bi mu dëgër. Il y a une procédure qui est mise en place maintenant la procédure là si elle n'est pas réglée mais ñun le problème de Déthié Fall ce n'est pas le problème de Déthié Fall xam nga lan la war a lijjanti. l'AGEROUTE. mais nekku ci ba tey nii di lijjanti. AGEROUTE bi on devait sonder l'AGEROUTE
Ageroute bi gis nga Ageroute ak Senelec ñoom ñaar ñëpp on devait les auditer voir ce qui se passe réellement à l'intérieur et prendre des mesures radicales Senelec ñoo ci def dara on n'a rien fait avec tous les scandales qui sont passés dama nga def une petite enquête sur l'Ageroute je ne les dénigre pas néew ma ne que c'est une agence à problème mais il y a beaucoup de problèmes dans l'Ageroute lu muy def ni taxaw ci ay caméra di wax dem ak assemblée nationale sol ay sur lunette Renault Rent ñoo taxaw di kii mais il y a beaucoup de choses yi nga xam ne tamit c'est impossible ça ressemble à un show à du populisme. kon daal su ma comprendre moom contrôleur yi si boppam la waroon attaqué waxtaan ak ñoom maanaam bu amee lu wax parce que ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy defar bu ñu defaree am na hiérarchie lay doxee am na ñu war a contrôler xam ne lii c'est normal ou c'est pas normal voilà tali bi entreprise bi l'entreprise son rôle c'est de gagner de l'argent oui l'entreprise tu dois lui permettre de gagner de l'argent sans pour autant contourner la loi wala def ay ñombay c'est comme ça que ça se passe loolu moo tax on met des bureaux de contrôle mais si par exemple il y a une route bi nga xam ne y a un contrôle le contrôle n'était pas bon wala il y a d'autres choses qui se sont passées mais normalement mais en dehors en plus de l'entreprise mais le bureau de contrôle ak ñi fa nekkoon mais ñoom ñëpp nga war a xool mais tu sais ce qui fait là c'est quoi. mais tamit Saliou li muy def noonu d'une part tamit benn côté bi mën nañu nangu comme li muy waxee que ni am na ay routes yoo xam ne si ni dañ koy defar quelque temps nga gis mu commencé am ay yàqu et tout après nga woowaat ñeneen dugalaat ci sa xaalis ñu defaraat ko mais loolu aussi tamit voilà c'est très normal tey benn route boo xam si ni war na am garantie 10 ans mais yow da nga ciy daw 2 ans nga gis mu commencé am ay trous non si c'est loolu la nekk di wax ni côté d'accord naa côté boobu nga mais dama ne côté boobu c'est à féliciter quoi comme dañuy li muy def mais c'est ce que la loi dit waaw d'accord mais comme moom mu ngi koy def tu peux le faire en prenant des notes ok tu peux le faire sans appeler les caméras les chantiers il y en a N au Sénégal yow laa def mel ne kon les caméras moom moo la ciy déranger li muy fësal daal li muy fësal taxaw di kii transparence nag transparence mooy nag maanaam à population bi ñoom ñu am ci accès ñoo bëgg ngay gis ce qui se passe quoi c'est le populisme c'est ça qu'on appelle le populisme li ngay wax ne c'est la définition du populisme d'accord voilà ce qu'il fait là c'est la loi qui le dit il y a rien d'extraordinaire c'est une application de la loi tu appliques la loi tu peux appliquer la loi tout en restant dans ton coin c'est une bonne chose et c'est quelque chose à féliciter moo ngi teg pression gars yi waaw mais pression gars yi j'espère que c'est juste ci kanam caméra bi bu tourné gars yi nekkaat ci lu nekkoon comme que moo dem na ba si dàq kay xanaa gars yi nekkaat si lu nekkoon mais dëcc nag gis nañu ñu ko falee ba léegi après qui dit qu'il va repasser là-bas loolu moo tax mu ne la tant qu'on n'a pas réglé ñi fa war a toog di contrôler les choses mais le problème sera toujours là oui parce que si ñi contrôler ñooy nekk tous les jours sur le chantier le ministre il est de passage day jaar pour ñëw gën a wax après dugaat dem yoonam ce qui contrôle ak l'Ageroute tu dis le système des routes li ñu war a xoolaat pour pouvoir régler le problème des routes yi nga xam ne dañ koy existé mais lii c'est pas la première fois su Macky Sall y avait un chantier mooy kii nu mu tuddati Millennium Challenge y avait un chantier comme ça bi nga xam ne c'était une entreprise étrangère bi nga xam ne moo ko tabaxoon entreprise bi balaa muy li pare première portion yi mu defaroon moo doon toj entreprise xam nga dafa am problème mu bëgg a rawlee ay camions génne ko Sénégal par la Gambie ma bloqué woon yëpp te mu fi entreprise bi bu mu amoon fi coow d'accord mais d'une part mënuñu jàppee comme Déthié le fait que mu génn dem jël les caméras pour montrer wax ak ñooñu ni leen lii nii kat jaarul yoon wala deful nii donc attaqué leen parce que dañ doon faral di gis wala dañ doon faral di dégg ñu ni y a des marchés fictifs yu fi doon faral di am tey benn entreprise boo xam si amul sax ñetti matériel moom mooy ñëw gagné benn marché après jox ko keneen ñu jox ko. te loolu Déthié bokk na si li muy xeex bokk na si li muy xeex d'une part mënuñu jàpp ne loolu la pour wane ñeneen ñi nga xam si ni peut-être seen xel mu ngi ci loolu mu ngi dikkee ñu daal seen kaw. Le ministre n'est pas parti dans un chantier fictif. waaw il est parti dans un chantier. bi nga xam ne nii. Qui est en retard. Oui. Le retard de chantier. Mais on devait lui imputer des pénalités. Et les pénalités n'ont pas été imputées. Dis nga marché fictif. Ces chantiers-là. Si passation de marché. Faut lañ ko war a régler. L'attribution des chantiers fictifs, ça se passe au ministère ou bien dans les directions qui sont concernées. Ça ne se passe pas sur le terrain, encore une fois. Donc, il y a un problème. Le ministre, la puissance du ministre ne s'exprime pas au nombre de caméras. Il n'y a que sur le ministre, il faut prendre des décisions.
su jëlee décision yi ñu appliquer ko mu def le suivi xool est-ce que ces décisions là ont été appliquées ou elles n'ont pas été appliquées. Mais comme c'est comme ça que ça va se passer. ok Donc il y a beaucoup de choses yi nga xam ne c'est quelque chose bi nga xam ne mën nañu ne que c'est quelque chose de bien mais à un moment donné tamit il faut de voir ni est-ce que li muy def nii il y a pas moyen de régler ça beaucoup plus facilement. mais gis nañ tamit ñeneen ni syndicat bi génn na parce que nee nañ li dëcc di def ak menaces yi muy def nii ñoom am na leneen luñ ko doon xaare lu bokkul ak li ndax état mu ngi yoreel yenn ci chantier yi xaalis te fayagu leen arrêté yenn chantier yi ba pare ñëw moom mu am taxawaay bii nii. Ça c'est l'autre problème. Gars yi est-ce que fay leen seen xaalis. waaye surtout ñoom loolu la ñu wax en plus bi ñu arrêté chantier yu bëri tamit yenn yoo xam si ni bañ ne dañuy auditer ndax BTP bi ni muy doxee jaarul yoon et tout loolu yëpp bokk na ci lii indi yenn retard yi tey moom mu ñëw bëgg a indi taxawaay bii nii. mooy noonu ça c'est notre problème. Chauman loolu beneen problème la des chantiers qui nga xam ne nii ils ont été arrêtés. waay état bi am na xaalis yu bëri. mais s'ils se comportent comme ça mais gars yi dañ koy cote fële. ah oui loolu moo tax ma ne te gis nga lii c'est de la surenchère. day ñëw génn sol ay lunettes et tout ça là ñëw dàq benn kii gars yi yow yaa ñu amee suñu xaalis boo ñëpp nga bëgg a nekk di wër di xaaral yow fay ñu suñu xaalis. ah oui mais c'est le droit tu le dois de l'argent tu as arrêté le chantier tu dois le payer l'argent. T'as des entreprises yi nga xam ne de BTP qui ont de sérieux problèmes. bari na ndax état bi. bari na donc li ma lay wax lii la moo tax ma ne y a beaucoup de choses yi nga xam ne il doit les faire sans pourtant que mu am ay caméra. En dehors de ça lii le problème de comment payer le secteur du BTP daf ko war a régler. Normalement il devait se faire très rare et régler ces problèmes là parce qu'il y a ce secteur ay problème kese la. ok le problème des routes l'état des routes ce sont les contrôles et tout ça ils doivent avoir des procédures beaucoup plus strictes. Il faut qu'on respecte le problème des pénalités. De l'autre côté waa BTP bi les chantiers qui ont été bloqués il faut les débloquer. oui les gars yi nga xam ne dañuy amee xaalis il faut ñu fay leen seen xaalis. mais waru fi nekk di sol ay itam di wër di fi faire son show tamit. ok alors ñu terminer jaara bu fekkee amoo beneen question waaye voilà. ça c'est pas de la transparence. Une note. population bi ñoo ne ñoom ñëpp lépp lu ñuy def bëgg nañoo xam. te il faut souligner que ay ministres yàgg nañu fee jaar mais ñun mosuñoo xam la réalité du terrain. bëri na ci la réalité du terrain c'est-à-dire bëri nañu. li ma fi expliqué concernant les chantiers comment ça fonctionne. oui yow moom réalité du terrain boobu expliqué na leen ko. moom expliqué na ni nee na am na yenn entreprise yoo xam dañ leen di jox marché bi ñu war koo doxal surtout ba mu demee woon l'aéroport bu bi ñu war a tabax fële Saint-Louis moo ngi wax ni ñu dañoo arrêté chantier bi sans raison valable te loolu suñ ko defetee dañ leen di sanctionner même université yi tamit exactement ñu arrêté affaire yi sans raison valable mais ça loolu yëpp xam ngeen ko ça c'était sous Macky Sall waaw moom yàlla lii c'était sous Macky Sall. exactement l'aéroport de Saint-Louis yaa ngi fàttaliku plan ya. ñu génnee woon les plans ak conteneurs yi ñu fa tegoon. exactement. ça c'est pas un scandale. les universités les chantiers les marchés universitaires yi nga xam ne sax y avait une université fii de la place bi nga xam ne on avait financé l'argent ñu dem ba ci biir ñu mujjee wax uti keneen parce que gars yi dafa doon am sinon ce n'est pas xewu fi. mais ce sont des choses yi nga xam ne qui existent dans ce pays là. c'est pas nouveau. dëgg la moom. donc di régler ces problèmes là. loolu mën nga ko régler dans ton bureau. ok même si bon peut-être que naa leen ko may wala naa leen ko nangul. c'est pas souci de transparence c'est la transparence. Une note c'est beaucoup plus rapide que de faire de monter de sucrer avec des caméras. mais peut-être que c'est un souci de transparence da ngay def mais man je pense ni que il a des problèmes sérieux dina BTP bis bu ñu fi yëngoo dëgg taal. il a des sérieux problèmes. parce que le dëkk BTP il y a une grande part de l'activité économique qu'elle gère. ces gars yi surtout les mettre à bout fayoo leen seen xaalis nga bëgg a nekk fii di wax alors que tu dois régler le problème d'argent. gars yi bis bu ñu yëngatoo tu as de sérieux problèmes. exactement. alors merci beaucoup ñu terminer ak question bi très rapidement rek boole woon nañ ko ci le cas des étudiants gis nañu tamit avancement am na parce que état bi génnee na 3 milliards et quelques yoo xam si ni bëgg na ko jox étudiants yi.